le golo ih jël na boolu ginaar gi sama ndogu lii waa koñ bi génn leen nijaay jàppal de bu mu yóbbu suñu ndogu bi sama ndogu lii waa koñ bi génn leen golo baa ngi si koñ bi jël na sama boolu ginaar li ma waroon dogoo génn leen booy jàpp leen nangu leen boolu ginaar gi jàpp leen ko ku ko jàpp ma may la pooju ginaar bi koj leen ko asalaamaaleykum Alaaji Suluk Njaay jugal umma toogaa jeeg na umma pulo lan moo xew mbaa jàmm la du jàmm wanaa jàmm jeeg na du jàmm tey golo bi sumu bitig la ñëw mu jaxase bagage yëpp mu bët meew yi màcc ko boole kaa café bi le golo Alaaji Suluk golo bi jot nañu jug si moom de suma marchandise bu mu yàq jaxase ko dootuma ko bàyyi noonu yow sabal marchandise la golo bi yàq mu dugg sama boutique bi mu jaxase marchandise bi yëpp lu ma ci gën a metti mooy dafa yàq ba pare yóbbaale benn paquetu jinjeer bi tàngal jinjeer bi aduna di baax bu ñuy seetaan golo banaana la doon lekk waaye ana golo lekk tàngal jinjeer pulo santal yàlla comme paquetu tàngal la yóbbul man le golo maa pris mon poulet de ndogu sama boolu ginaar la ne ñormet dem yoonam sa ndogu la yóbbu billahi pulo chef de quartier yi ne wax ci golo bi su ko mënul ñu lijjantil ko suñu bopp de pulo bul wax dara noppil wax day yàq golo gi maa ngi koy gasal ay kàmb yoo xam ne ci suuf léegi ma génne ko koñ bi dina dellu àll bi mu jugee waaw kay Alaaji Suluk yow yaa tere chef de quartier ak biiram bu réy boobu kaw mu ban njëriñ la amal waa koñ bi Dumbe ma femme xët bi jot na jugal tàngal sos bi maa ngi dem jëndi mburu bu tàng te ñëw mais koñ bi tey dafa wét heure xëri di daan am nit wala gaay yi tey xëddeewuñu mburu heure bii nit ñi dañ daan jëndi mburu de wala gaay yi tey ceeb la ñuy xëddee hey le golo way sama ndey génn leen way sama ndey génn leen way sama ndey way yaay golo gi xamp na sama ndel bi moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow Je veux colorier Jackson Birou-Mafé. Jackson Birou-Mafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen taka